الله سلف للكامل والحب السامل والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأق بشير المؤمنين بالجنة والنصير الكافرين بالنار أما بعد فيا عباد الله من جامع الله إن من السنة المادية نكرج سنة سي وي باخ يوي ولم الأصل ak seen ndigal yu rafet yi ak jamil yi di rafet gën a rafet fii nal alaahi addaahi muy jëf yi tabaski almasroor yi yëdd yu ñoonal min sama nabi laahi ibrahima xalil ci jamono suñ yonent yàlla suñ maam ibrahima alxalil xay su umira ba digalee fay ko bi sippin ci mu rendi wala di doomam ja isaaxa wa ismaila kenn ci ñoom ñaar kenn la ca waaye ñoom ñaar ñëpp fa la ma aslama watalul gibaan ba ndigal la ñëwee dañoo dem yéeg ca kaw doj wa jébbale fa seen bopp fa daawul laaw bi simin asimin waaw jëfee li la sa borom digal nasala bi ruul lamin jibril ca jamono nag sunu borom daal di yebal jibril mu wàcc ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu maam ibrahima kama woo fil xuraan na ko yàlla xuraan waxam fi kutubi tafsir ci téere yi tafsir yëpp bu mastoor yëpp yi ñu bind waxati tabaxal ulama mboolem booy borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu waaw ala tala bi min suhuril muslim mbirum tabaski di xar mi tax ñuy wax tabaski kenn ku nekk war na la ci boo de ci si gor su jullit te am kàttanu mën ko mu defal ko boppam fi asi layaami ci bis yi wala salaamatiha sart yi itam mooy mu mucc nag ci ayib xar moomu bu mu am benn ayib minal ayibil kasir mbaa boog bu mu doon ayib yu bari wante kon min bay mat la naa na bokk ci juri kër yi bu mu doon jurug àll lu mel ne kéwél wala leneen yoo xam ne juri àll la bala nga ko am dem ci àll ba waxala hadami chiatil istiraak nee na mën naa ñàkkit nag ci bokkaali ga ci njëg waaw na doon gu wér na doon xar mi na doon mu wér te it bu mu bokkaali njëg defal nangam ma def nangam mu jëndum xar waaye nag mën nga caa yéenaale waalal mu si mine libili bu fekkee da ngay tabaskee gëléem xam san na am juróomi at bu mel ne la ni bu fekkee xar ngay tabaskee mastak malal ama na xar ma am at wala jawaa si lekk li dagan na ci nga lekk ci ba suur ba saddaqati dagan na nga sarxa ci wala addiyati dagan na yit nga def ci addiya wal xiyaafu fi baqiyatil umur wuute nag am na ci la ci des bay da imaamina Malik nekk na nag ci suñu yilimaan Malik mi nga xam ne mooy sunu ngër di sunu royukaay radiyallahu taala anhu sunnatun li kulli xaadirin nee na sunna soo xam ne ñeel na képp koo xam ne mën nga ko wuu mën laa taaj bi sama neex koo xam ne nii am nga njëgg fii amihi ci at mi xëyru aajin wayit xolu waxtuwaa nga nga ko def defal ko sa bopp liñ ci gën a taamu nag wayit xolu waxtuwaa bu waxtu wa tabee ci rendi ga yow mi ngi sa waxtu yow mi ngi tabbi ci gannaaw bi imaam rende ba nopp bi mu noppee ci ak rendem waxtu waa limaam firaax xutba tey ci waxtu bi mu noppee moom it ak rendem ma ngay war ci jamono yi ñaari xutba yi noppee xutba arab beeg bu bi leeral li war ci bis bi wala xëy na bis roy bi liyeeti ci tabaski bi bandamuma ñoom ñaari xutba yi in lam yi waaxiwu li sawaal yi bu fekkee nag imaam yéexewu ko ba sawal ñëw dañ ko war a xaar wala maal ahsaari li xuro bi saari bu fekkee ku ci am ngànt nag nga xam ne da ngaa amul da nga ko amul tey li xuro bi saari de mën naa dem ba ca ñetteel bi fan boo ko amul tey te am ko suba bu subaa mën ngaa tabaski soo ko amul suba ñetteel ba fan mën ngaa tabaski wa sarta ya nag mooy naar kenn du ko def guddi ba ci lañ koy def wala tajuusu sarikatul milki daganul bokkaale njëg gi mut la xan wa tajuusu fi lu jóori dagan na nag nga yéene alal ci koo bëgg ñëpp wala loolu la ca gën nag saatun ab gàtt fa baqarun ak nag boo mënta am gàtt nga def nag wala boo mënta am nag it nga def gëléem waaw waaye
gële gàtt daal mooy bi gën waaw nag tegu ca gëléem tegu ca wa sunnatul xaadiri nekk na ci sunnas képp koo xam ne nii mën nga ko attan nga ko nga defal ko sa bopp maanaam booy rendi nga rendil sa bopp waaw bu fekkee mën nga ko allah yo tawalla bis nafsi bu fekkee mënoo ko nag nga ñëw dend ak ki nga xam ne moom ngay rendiloo te toroxlu ci wetam te tudd yàlla bu baax iqtidaa bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nga royee ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salafi saal yi ak ñu baax yi way wéy ñi min saa bi ci saaba yi aw tabi ak way topp ya fay na aji sa asna ba bu fekkee da ngaa lot nag ci rendi astana ba nga wéeru ci moom ci ki ngay ren loo musliman na di jullit nag waa dara ta nga teew maa wa ànd ak moom woowu moom mutu waa diwoon ngay toroxlu wayeeru mu araam na nag an yuxtiyee ngay jox naa iba aji fees ja wa saalixa fii nasiri amali yi mel ne lu mu doon liggéey da nga koy tibb ci ndawal gi di ko fayee déedéet waaw loolu aram mi ne la mi ci yàpp wal jildi ak derba wala akaari yi ak yeel ya woy lu wut sàkkwef na takbiru aqiba salawaati min subi asal yawmi ila subi rabi sopp nañu ngay kabar julli goo julli na nga kabar tàmbalee ko ci tisbaar yi tey jii ba ca ñeenteel suba ñeenteel gi fan nga suba ga foofa lay jeexee li subi rabi wuyusta bu soppeem na fi asal yow mi ci bis bi taaxirul futóor yi yeex a dog wa yaxrumu araam na nag saw moo woor ko wa sawmul yow may ni maanaam dañu bëgg daal boo xëyee nga woor ba mën a dog ca res wa yu demee noonu lay wax waaw waaye araam na nag ku woor bis bi waaw wa sawmu yow may ni ak ñaari fan yi ci topp it moom it min ba di dafa araam ñeenteel ba nag moom nee na makruun araamul waaye lu ñu sibla wala araamul wóois la bul xuslu soppeef na itam pour sangu ci bis bi muy li ma doon wax ci suba rek waaw xuslu sangu wa tiibu ak laal gët mooy laaj ko lañ wa siwaaku ak soccu wala sul jadid ak wodoolu yees bu jàppande wal masu ak dox wal jëharu ak biral bi takbiir ci kabar yi minal mansili ba ngay ñëw ci jullikaay bi ilaa an yajja ak ba ngay dellu a yoquma ba ngay dellu ca fa nga jóge woon ca kër ga a yoquma limaamu watata akadu saddaxatu fedd li nañ ci itam nag bu baax saddaxatu nga di ci sarx wasilatu rahim ak jokku bokk jéggulante balonte ak te muy dëgg ci yéen fas ku bu baax mu waasaatul masakini ak dimbali miskin yi ak suturaal leen war rifqu bi laytaami ak raay boppu jirim bu man jaa min tarixin yoon mi nga jaaroon bi ngay ñëw fii ci jullikaay bi fal yar ji min awra booy dellu na nga jaar ci beneen yoon wa taqullaa li tasaalun bi wala raama wala ma annama hindakum yanfa'ullah wa ma indallahi baax kon mbir maa nga noonu nanu ko def te jokk ci larxam yi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala tudd foofu te nu xam ne nun li fi nun mën naa jeex waaye la fa yàlla du jeex mukk wamal ayaat dunya ila mataal xuróoj lii ci àdduna fii ay takkaay kii yéraay warukaay rek la waaye luy jeex mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bi ci ndokkeel mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di ndokkeel mboolem koo xamante ne bi mi ngi teew ci jataay bi di ñaan suñu borom ñu yàgg ko fekke at yu bare gannaaw loolu ñu ngi baal xaq jullit ñëpp di baal ñëpp xaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di feeñal suñu mbégte it ak suñu kontaan ci bis bii nga xam ne ci la ñu nekk muy Iidul Adha di bis boo xamante ne bii bu bari ay ngëneel la di bis boo xamante ne bii bu lamboo it ay ngëneel yu baree bari yu ci nekk ndax ndigal la loo xamante ne bii ndigalal suñu borom la ngir ñu war koo jëfe te ndigalal suñu borom moom képp koo xamante ne bii jug nga jéego jëm ca jàppal ne ngërëmal suñu borom taxaw na ngir dajeeg sunna gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom la ko suñu borom santoon
ndigal li it tënkuwut ci jamono waaye tënkuwut it ci bërëb mboolem koo xamante ne bii ba ko suñu borom sante suñu maam Ibrahima ba suñu jamono jii ñu toll ak ñii ñëwaat suñu ginnaaw ñëpp na mu war a woon suñu maam Ibrahima na mu nekk woon sunna ci moom noonu la nekk ci sunna ci ñun ñi noonu la nekk sunna it ci mboolem koo xamante ne bii da ngay ñëwaat ci gannaaw muy bis boo xamante ne bii bis bu ñu war a feeñal mbégte la comme ni ko imam bi waxee ci biir xutbaam muy war nañ cee def jokk ak bokk te muy dëgg ci xol yi waaye ñu baalante xàq it te muy dëgg ci xol yi ndax loolu buñ ko defee ci la kiñaan di dañ ci ñun ci la rëy di dañante ci ñun ci la bañante it di dañe ci ñun te loolu bu xasee dañ ci nit rek ngir mu sol mbubb ma suñu borom doon wax naan xar yi ngeen di rendi ci bis bi lekk yi ngeen di defar intéressé wu ma waaye li ma ci intéressé mooy libaas taqwa mbubb mi ñuy sol ngir ragal yàlla suñu dindee jukko yu bon yooyu ci suñu xol rek ngir ñu sol mbubb moomu day yomb lool yàlla ñu ko bur yàlla solal ñu yàgg ko fekk at yu bare ñu ngi ndokkeel it waa Azka TV ñoom ñëpp di leen ndokkeel di ñaan suñu borom site bi mu doon télé yomb na ko yàlla na ko def ci barke bis bu tedd bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaw tey ñaan rek yàlla nangul nu yàgg koo teewe sama borom tabaaraka wa taala nangul nu lépp ndax yàlla kum nartu fay du la bàyyi nga di ko lebal kon yàlla nañu xiir ci boppam ban mën a def ci moom loo xam ne dana niru ne jëfe na ndigal te ku jëfe ndigal ku ne yàlla moo lay fayal boppam xanaa leen ci dolli rek waaw jëm ci soññee ci wàllu bis bi ndax boo xoolee bis bi dafa làmboo muy borom kër boo xam dafa nangul yàlla ba noppi doon soxna soo xam dafa nangul borom këram doom joo xam te si dafa nangul tamit waajuram te it loolu dafa jafe lool ci jamono ji ñett yooyu dajee ci bis bi ñu bëggoon na nga indi ay soññee ngir ñi nga xam te si ndaw ñi nga xam ne ñu ngi diglu ñu mën koo toppe noonu seen i waajur yi nga xam te si ñi ngi diglu ñu mën a gën a bàyyi xel seen diggante suñu morom waaw loolu moom boo ko gisee noonu mooy baat bi mu wax sànq rek ku yàlla nuru tafay du la bàyyi nga di ko lebal waaye kum xiir ci boppam te lay defal ndimbal loo xamante ni bi foo jëm muy foofa soxna si nga xam ne nii daal nangoo topp lool borom këram mooy ndax dafa xam ne borom këram mooy léppam boo xam ne nii sa àjjana sax boo koy am ci loxoom lañ koy jaarale kooku boo koy topp war ngaa seet nan ngay ànd ak moom da ngaa war a nooy nepp te it yàlla jox la foo koy royukaay boo xam ne mën nga caa xool muy maam jaaratullaay kenn du moom waaye gis nga li ko yàlla defal mu am lu kenn amut benn jigéen bu mus am li mu am ilay xaat la maalam yekku ni wala yekku ni abad li mum ki ni ba ko sëñ bi wax ñëpp da cee laafaale ñëpp waaw wamatal na ko loo xam ne ñu jiitoon musuñu koo am te keneen dootu ko am waaye dafa yëmul ci moom loolu noonu it la doxe ci lépp lu mu mën di doon waaw ni la doxe ci ñoñam ni la doxe ci Touba ni la doxe ci ay taalibe ni la doxe ci réewum Sénégal gii gudul Sénégal li Sénégal am amoo ko ndax sëñ Touba fi la tëdd kon nag doom ñi nga xam ne dafa nangoo topp ay waajuram kooku moom yàllaa ko dimbali waaw ndax waajur moom mooy lépp waaw te ku am ngërëmam rek am nga ngërëmal yonent bi am nga ngërëmal sëriñ Touba waaye am nga ngërëmal borom bi te ñu baax ñëpp loolu la ñuy seet kon nag jërë ngeen jëf rek waaw jërë ngeen jëf yàlla amiin ok baax na jërëjëf kon ñu taxawoon ak noonu suñu imam Serigne Ndiaga Diagne di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek di baaluwaat ak ñëpp rek kon leen wax ne waaleykum salaam wa rahmatullah kon ñu ñëwaat ak yéen nag ci kanam incha allahu rabbi ci yeneen kilifa yi waaleykum salaam wa rahmatullah